الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر taala wa barakaatu yéen mbokk yi maa ngi leen di nuyu lu bari te di leen sant di leen xamal ne ca gannaaw la waa kuréel bi xamle ne li ñu bëgg ñu waxtaanal leen ko ren ci wàllu Sëriñ Tuuba moo di dañoo bëgg ñu xamal leen Sëriñ Tuuba ak ñi nga xam ne ñi ñoo jamonoonteeg moom loolu nag bi ma ko déggee sama xol sedd na ci guy ndax daaw bi ñuy def semaine culturelle bi dañoo wax ne fokk Moustapha danañu ko jox ab sujet wante sujet bi ñu koy jox moom bu ñu ko waxloo ci Serigne Touba day wax lu ëpp ba tax na duñu ko waxloo ci Serigne Touba xalaatam dañu koy dugal ci kàmb goo xam ne gi yaakaar nañ ne du war a xam ca loola dara loolu moo tax ñu war ko traité loo ab sujet boo xam ne bu ca duggee dana gàgg wala bu gàggul it du wax lenn loo xam ne lii ay xalaatam lay doon ci Serigne Touba ñu daldi ne kon nag léegi nan ko sant mu waxal nu ci Serigne Touba ak kilifay diine yi nga xam ne yi ñoom la jamonoon teeloon ci Sénégal kenn ku nekk fa nga ko tegoon ci kaw sartas fanweeri nit la ñuy indil yoo xam ne yi dañoo jamonoonteeg Serigne Touba dana ci indi ñoo xam ne ñi ñoo Serigne Mor Anta Sali ñoo bokk ay at maanaam ñoo war a maase ci saayir nga xam ne waajur la ñuy war a doon ci Serigne Touba ci saayir te mu wax nu ñooña la ñu jàppe woon Serigne Touba ak la doxoon digganteem ak ñoom moom bu ko defee nu door a ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teeloon nga xam ne dafa maase ak ñoom ci ay at ci saayir mel ne Cheikh Bou Kounta ak Cheikh Alxaaji Malik ak ñooñu nga xam ne ñoo war a tolloo ci ay at mbaa li ñuy magaate ci at ci saayir bariwul lool ñooñee mu indil nu ca ay nit te la mu indi itam mu wone ne diw moomu nee na ci Serigne Touba nangam ak nangam ak nangam ñooñee muy jamonoon telit te ñu war a tolloog moom ci at ci saayir itam taamu wuñ ca mu indi ay sénégalais képp fokk mu indi ñeneen ñu dëkkul Sénégal ñaareel ba itam ci biir ñooñu mu jamonoonteel dana nu ci indil ñoo xam ne ay jullit lañu ñu jamonoonteel moom ak ñoo xam ne ay yéefar lañu ñu jamonoonteel moom te kenn ku ci nekk mu indil nu la nga xam ne lii moom la wax ci Serigne Touba foofu la ñu ma dugaloon te fekk nañu man bu fekkente ne dañu ma bëgg a dugal ci kàmb wala ñu dugal ma ci loo xam ne jàpp nañu ne waruma koo mën a traité ba ñu jox ma loola it fekk na man duma traité dara Serigne Touba mooy traité ma daldi leen tànnal fanweeri nit yoo xam ne yi tudd naa ci ñoo xam ne ñi ñoo Serigne Mor Anta Sali ñoo jamononte woon ñoo maase gis wax naa la dox digganteem ak seen diggante ak Serigne Touba tudd naa ci it ay nit yoo xam ne ñu jamononte ak Serigne Touba la te maase ak moom te bokkuñoo ak moom aw yoon kenn ku ci nekk fa nga teg Serigne Touba ak moom indi naa ci it ay nit yeneen yoo xam ne yi Mauritanie lañ dëkkuñ ci réew mi ba indi naa ñeneen ñu nga xam ne ñi sax ña nga dëkk Beyrouth indi naa ci it ñi nga xam ne ñi ñoo jamononteeg moom di ay buur yu fi nekkoon maase ak moom ci at ci saayir
ak buur yoo xam ne ñu ngi maase ak Serigne Mor Anta Sali ci saayir nett li la nga xam ne lii moo doon dox seen diggante ak Serigne Touba ak fañ jaar ak moom ak nañu ko respecté woon ak nañu ko fonke woon. loolu nag noonu laa ko séddalee moo tax bi ñu mënee li nu taamu ren moo di nga indil nu Serigne Touba ak ñi mu jamonoonteeloon te ñooñu bokkuñoo moom aw yoon toppuñu ko kenn ku ci nekk fa nga ko tegoon ak na nga ko jàppe woon lanu bëgg nga indil nu ko loolu nag moom laa leen indil tey ji pour bëgg waxtaane ko ak yéen. dama wax ne xaadimul rasul ak dundam dund la goo xam ne gi egg na ci ak kawe goo xam ne gi loola moo tax mu nekk di misaal moo xam ne mi nit ñépp yéem na leen ci wépp melaw yiw ak gépp mat ci mbañum rus ak sell ak xikam ak xam-xam ak setu làmmiñ ak toroxlu ak maandu ak tabe ak ragal yàlla ak dëddu àdduna ak ñeme ak jokk bokk ak yërëm ku néew doole ak ñeewante ci jirim ak miskin yooyu ma lim yépp Serigne Touba da caa raw ñépp loolu moo taxoon mu am martaba bu kawe ci respect boo xam ne bii am na ko ci digganteeg ñi mu jamonoon teeloon ak yéemu goo xam ne gi mboolem ku mu jamonoon teeloon suwaa nga mag ko wala mu mag la wala ngeen tolloo ci at ci saayir itam am na respect bu dox sa diggante ak moom ak yéemu goo yéemu ci mbiram ngir melokaan woowu nekk ci moom soit ñu di ay jullit soit duñu ay jullit soit ñu di ay sénégalais soit duñu ay sénégalais loolee lépp la ko waral moo di rafet gu mu rafet jëflante gu muy jëflante ak doomu aadama yi ak maandoom nga xam ne maandu na ko ci diggante bindeef yi maandu goo xam ne gi ku néew doole ak ku am doole ca yem ku baax ak ku dëng ñoo ca yem képp Serigne Touba daana jéggal koo xam ne kii dafa juum daana def ku ko defal lu baax mu fay la lu baax ku ko def lu ñaaw def lu ñaaw itam mu fay la lu rafet ndax amul lu ñaaw moom yaataloon na ab dëndam ak jikkoom ci nit ñi ëmbaloon na aw yiw mboolem bindeef yépp itam daana sonne way tumuranke ñi daana fonk mag ñi daana yërëm gone yi rawatina nag koo xam ne kii yëg na ni kii ku yàlla defar la ci doomi nit ñu baax ñi ak boroom xam-xam yi loolu moo taxoon mu xam lu mboolem li ëppoon ci ñi nga xam ne ñi waroomi xam-xam lañ ak ñi nga xam ne ñi waroomu defaru lañu ca waxtu wa nga xamee ne ay atam bariwul lool ma tàmbalee ko ci bàyyi bu ndawam bi ñuy wax Serigne Samba Tukulóor Ka nga xam ne mook Serigne Mor Anta Sali seen ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay kooku moo jur Serigne Cheikh Ka mu jur Bàcc Ka ak Serigne Mbacke Ka ñoo ñu nga xam ne ñoom sant Ka Serigne Samba Tukulóor Ka moomu yaayam ak yaayi Serigne Mor Anta Sali ñoo bokk ndey ak baay moo ko doon jàngal xam-xam moo ko jàngal Laxdari ak Risaala téere yi jëkk ci ba muy door a tàmbale jàng xam-xam kooku xam nga ne kooku moroomum Serigne Mor Anta Sali la ci saayir ci ay at war naa mën a keña wax ne wattandiku leen Serigne Touba ndax du seen moroom ndax nun ñii koy jàngal sax du sunu moroom loolu xam ngeen ne kon Serigne Samba Tukulóor Ka mi nga xam ne mii waajur la ci moom te li ëpp ci njàng moo ko jëkk jàngal loolu la seereel Serigne Touba xam nga ne kooku defu ko moroom kooku ku ne xam na fa mu ko teg nu daldi jàll ci loolu seereel la ci Serigne Samba Tukulóor Ka moomu nga xam ne maasu Serigne Mor Anta Sali la ba noppi jëkkoon koo jàngal gis ngeen fi nga xam ne fi la tegoon Xaadimu Rasuul nu daldi jàll ci Xaadi Ma Jaxate Kala Xaadi Ma Jaxate Kala ku ne xam na ne Lat Joor da ko defoon qaadi defoon Serigne Mor Anta Sali it qaadi Serigne Mor Anta Sali Serigne bi daan ko tere ci kaw mu nekk nangu nekk qaadi Lat Joor joo xam ne ji ju wér la ba loolu moo taxoon bi mu ñëwee itam jóge Saalum Lat Joor sancal ko ci dëkk bu ñuy wax Pataar mu nekk fa
par altine bu nekk mu bàyyi donga ya muy jàngal ñëw ci kër Amadou Yàlla di atteel Lat Joor ba altine jotati mu dellu si lu dul altine jooju nag da daan toog foofa di jàngal ay am njàngaleem nit ñi di ko fekk si mu di leen jàngal loolu la nekk woon ak Lat Joor ma jaxate kala nag nekk ak Lat Joor moom ci biir dëkk bi ñuy wax kër Amadou Yàlla ci biir loolu nag ku ne xam na ne ma jaxate kala wàll fànn gu ñuy wax aro muy poésie moo ko dàqoon ci jamono yooyee Sëriñ Tuuba nag daan dem di def ay bayit di ko yët mu di ko toppal ci biir topp googee nag daana ko ci dindil léeg-léeg ay yàq léeg-léeg it du ko dindil ay yàq ba dee mujj ne ko lépp loo xam ne lii defati nga ko na nga ko indi ngir ma mokkal ko waaye looy def lu ma war a mën a dindi yàq amul daana ko waxit ci kaw fonkeel gu mu ko fonk ak respecté bu mu ko respecté it daana ko wax ne yow day maag sa baay yaay sunu noo la jur wante yaay sunu baay léegi maag sa baay nooy sa sëriñ ndax noo la jàngal man maa la daan jubbantil say way moom it moo la jàngal li ëpp ci alquran moo lay jàngal li ëpp ci xam-xam wante yaay sunu sëriñ ndax li nga xam xamunu ko ci biir loola itam tagg na ko ci genn xasida goo xam ne gi wenn bayit wii may bëgg a tudd ci xasida googee la bokk xasida googee dafa ko tàmbalee ne minni li ahmada bamba taariki naasi gayral ilahi fa amsa sayyidan naasi sama xasida gi maa ngi ko jëme ci cheikh ahmadou bamba mi nga xam ne bàyyi na fàtte na it lépp loo xam ne doo yàlla bàyyi googu mu bàyyi fàtte lépp loo xam ne du yàlla ci la mujj di sangu mboolem bindee fi loolu itam moom la ko qaadi ma jaxate kala seereel kon wax naa leen qaadi fi mu tegoon Serigne Touba wax naa leen Serigne Samba Tukulóor Ka itam fi mu tegoon Serigne Touba bi Serigne Touba ñibbisee ci géej gi dafa wax Muxtaar Jaxate doomi qaadi ma jaxate kala ne ko waaw sa baay bi mu yëgee ne tubaab yi dañu ma jàpp interdit ma yóbbu moo Gabon lan la wax mu ne ko sama baay de ba mu yëgee ne dañ laa jàpp yóbbu la Gabon dafa yéemu lool te jaaxle dal di wax ne cey bu ma ko xamoon kon dey danaa ko jote ak lu ma am ak képp koo xam ne kii nangul na ma ci jullit ñi ndax moom dong day moom rekk moo mën a jot lislaam ku nekk mën naa génn àddina lislaam dund day ba mu des moom ci boppam day bu nekkul ci àddina rek lislaam booy boo mu yuuxu yaalal islaam wa yaalal islaam wa yaalal islaam waaye ngal la lislaam ginnaaw jàpp nañ Serigne Touba fu lislaam jëm ne ko loolu la sama baay wax sëriñ bi daal di koy tontu ne ko sa baay de noonu la demee woon ak man daf maa fonk lool te bëgg ma loola nag dafa xam li ma doon ci lislaam wante nag xamul ne tukki boobu mooy sababu wépp yiw woo xam ni maa ngi ko doon sakku su ma tukkiwul tukki boobu kon li ma am duma ko am wante li ma doon mébét daal mooy mu dundoon ba taxaw ci li nga xam ne lii moom laa am jële ko ci tukki boobu nga xam ne moom laa tukki woon te mu yërëm ma ca te ñeewante ci man noonu moo nekkoon diggante Serigne Touba ak qaadi ma jaxate kala ak ma sañ Samba Tukulóor Ka am na beneen waaye bu ñuy wax Qutbuddin Cheikh Abdul Qadir ak Tuubawi mooy maami Cheikh Modou Fodé Jaabi Gassama bale ca Casamance ca Marsassoum ku ko déggul it xam nga ne kooku fóore la aalim la bu rëy a rëy Mamadou Fodé Gassama moo doon kon sëriñu Cheikh Gassama bi daan wax ci rajo bi Cheikh Gassama lu mu masaan xam sëriñ boobee moo ko jàngal kooku egg na ci sax ñu di ko wooye mufti Sénégal Mamadou Fodé Jaabi moomu baayam maamam ñu di ko wax Cheikh Abdul Qadir kooku xam nga ku war a maase la ak sëriñ Mor Anta Sali kooku moom itam lii moo doxoon digganteem ak sëriñ Touba dafa mas a ànd ak sëriñ Mor Anta Sali ñu ñëw fii ci dëkk bi ci Ndar jamono yooyu mu ànd ak sëriñ Mor Anta Sali ñu ñëw ci dëkk bi jamono boobu fekk Cheikh Abdul Qadir moom mi sant Gassama di maami Mamadou Fodé Jaabi Gassama ma ca Marsassoum ñu tase fii ci dëkk bi yàlla atte
kooku defoon nit ku baax koo xam ne kii ñu bari sax daanañu ko jiiñ ak wilaya moom Cheikh Abdul Qadir Gassama moomu. Serigne Mor Anta Sali daal di jiital Serigne Touba jamono yooya ci fukki at la war a toll wala juróom-ñetti at jiital ko ba egsi ci Cheikh Abdul Qadir Gassama moomu mu ne ko dama moom yàgg mu ne ko kii jër la ñaanal li yàlla bind ci yiw lépp mi ngi ciy loxoom dana nu dox ba àdduna bépp tege ci digg tenqam. loolu itam wala Serigne Touba ñëw Touba waaye ba mu géntee gis loolee nee na mu daal di xëy moom Modou Fari Jaabe Gassama moo ma ko nettali sama xarit la lool. am na benn téere sax bu mu def ci fànnul fiqh daal di ma koy jox ne ma daal dama bëgg nga defal ma ci sa taqrib maanaam seetal ma nu nga gisee téere bi su fekkente ne d'accord nga ci téere la bu am maanaa bu ñu war a móol. fekk fa Cheikh Mouhamadul Moustapha ki nga xam ne kii moo nekk premier xalif Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee mu dal ci moom mu dal di koy booleeg ndaw mu dem ziyaara ji xabru Cheikh Ahmadou Bamba ba mu fa toogee nee na ma xasida gi laa tagge xaadimu rasul dama wax xaadimu rasul ne ko yaa rabbana zurna xabibaka ahmada من كان فينا قدوة ومسددا من كان في علم الشريعة جهبذا ومحققا ولكل ضام موردا من كان في علم الحقيقة عيلما ولطرق أهل الله صار مجددا يا شيخ أحمد قد أتيتك زائرا من بعض أرض إليكم متوددا فلأجل حبك للإله وللنبي إني أحبك لن أكون مفندا لله ما أجليت عن سنن الهدى وأبنت بالتحقيق فيه مجددا وخدمت خير الخلق أصدق خدمة حتى حويت ونلت منه المقصدا فجزاك عن أعمال برك ربنا خير الجزاء وأدام عقبك سؤددا ثم الصلاة على النبي المصطفى والآل مع أصحابه ومن اقتدى بمن يويد فوخني يو سرين بي يو سنو بروم نونغي لي سيري لو يو يالا ني سيري سياري نانو سخر بني وخ أحمد بامبا موي خادم الرسول moom Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne mooy sunu royteef mooy ki nga xam ne kii ku dëng moo la gindi moom mi nga xam ne mii mooy gindee ci xam-xamu sharia mooy ki nga xam ne kii moom rek a wéral mooy ki nga xam ne kii mooy rotukaayu képp koo xam ne kii dafa mar moom mi nga xam ne mii mooy fekk yoonu nit yàlla yi moo di ko yeesal moom dong nga yeesal yoonu yàlla yow Xaadimu Rasul dikk naa la ziyaare la ngir gis googee ma la gisoon ci guddi yaag sama maam joojee muy Abdul Qadir Tuubawi jóge ci réew mu sori sopp la rekk a tax ma ñëw ci yow ngir bëgg la ngir yàlla ak liggéeyal goo liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax ma ñëw siyaare si la na la wóor ne maa ngi lay xamal ne bëgg naa la mbëggeel gu metti gu tar maa ngi giñ ci barke bi yàlla ne li nga xam ne lii moo fi nekkoon di aw jub di yoonu jub te lëntoon jaxasoo lépp wuññi nga ko leeral ko ba mu ne fangaaral nit ñi di ci jariñu liggéeyal nga xaadimu rasul liggéeyal nga rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne ba àdduna sosoo ak tey nit mësu ko koo liggéeyal loolu moo tax nga làq li nga làq moo tax nga am li nga xam ne lii kenn amu ko li ma lay ñaan daal moo di sa jëf ju baax ji nga jëf yal na la ko yàlla fay ngën ji pay te saxal sa ñi nga fi bàyyi muy say doom ak say sët ñu sax fi di ay sang yoo xam ne yi dañuy gindi nit ñi ba abadan yal na yàlla xéewal rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñooñu ma leen tuddal ñépp ci ñi waroon a maase ak sëriñ Mor Anta Sali la lañu ci saayir kenn ku ci nekk wax naa leen ne leen ku ne xam ngeen ne ci saayir ñoo féete ak mag sëriñ bi waaye ku ne xam na ci ni ma waxe ku ne xam na ne ñooñu am na fu ñu tegoon xaadimu rasul
bokk na ci ñi nga xam ne ñii jamonoonte woon nañu ak moom te maase ak sëriñ Mor Anta Sali ku ñuy wax Ceerno Birahim Kan. Ceerno Birahim Kan aalim la bu rëy boo xam ne bi xaritu sëriñ Mor Anta Sali la ñoo bokkoon di jàng. Ceerno Birahim Kan moom la ñu tuddee maam Ceerno Mbakke. maam Ceerno Mbakke Ceerno Birahim Kan tukulóor boobu bokkoon ak sëriñ Mor Anta Sali di jàng moom la ko sëriñ Mor Anta Sali tuddee. kon kooku itam war ngeen a xam tolluwaay ba mu toll ci sëriñ Touba. kooku mi ngi bokkoon ci taalibe yi ku ñuy wax Mouhamadou Baba bokk na ci fóore yi gën a rëy ci Mauritanie. kooku itam ci ñi ëppoon xam-xam ci Sénégal la bokk muy Ceerno Birahim Kan moomu. daana wax sëriñ Mor Anta Sali ne ko sunu doom jii de muy Cheikh Ahmadou Bamba xalset naa doon sunu ndam nu di ko damoo ci àddina ngir li ma xam ci moom ci sellal ak maandu ak jub. naka noona itam ku ñuy wax Mouhamadou Sall moo doonoon sëriñ Bamba dëkk ba ñuy wax Bamba te mu ne ci wetu Kaffrine sëriñ ba ko moomoon ñu di ko wax sëriñ Bamba Ahmadou Sall kooku moom la ñu tuddee sëriñ Touba. Ahmadou Sall moomee moom la ñu tuddee sëriñ Touba. kooku sëriñ Mor Anta Sali bi mu jàngee ci sëriñ Masamba Anta Ceebo ba noppi dafa dégg fóore jooju fekk sëriñ Masamba Anta Ceebo gaañu mu dem fekki fóore jooju nga xam ne moo doonoon sëriñ Bamba dëkk ba ñuy wax Bamba ca wetu Kaffrine mu nekk fa mu dem fekki ko di jàng ci moom. ba mu jàngee ci moom ba eggal la koy gunge ne ko na nga ma dimbali ba bis boo amee doom taaw ba na nga ko tudde Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye ka ca topp na nga ma dimbali tudde ma ko. loolu moo waral bi nga xamee ne sëriñ Mor Anta Sali dem na samp kër taawlu mu tuddee doom ji ju jëkk ji Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy sëriñ Mor Jaara. bi nga xamee ne sëriñ Touba dikk na it mu tuddi ko Ahmadou Sall moomee. Ahmadou Sall moomee nga xam ne moo jàngaloon sëriñ Mor Anta Sali bi nga xamee ne sëriñ Mor Anta Sali am na Cheikh Ahmadou Bamba tudde ko Ahmadou Sall moomee ba Ahmadou Sall moomee déggee ne sëriñ bi feeñ na dal di yëgal sëriñ Mor Anta Sali ne ko am nga doom joo xam ne dana ami mbir mu rëy te booba dafa dégg nag ne sëriñ bi am na ba mu tudde ko loola nag li ko waraloon moo di jikkoom ju rafet ji mu yoroon ak ormal ak fonkeel gi nga xam ne gi daana ko def ci koo xam ne kii moo ko féete ak mag ak ñeewant ak yërmande ji nga xam ne daana ko def ci koo xam ne kii da koo féete ak raw ci saayir ak ndaw ci saayir. li nga xam ne moo gën a gàtt daal Sëriñ Touba ñi jamonoon teeg moom ñoom ñépp suñu maasee ak Sëriñ Mor Anta Sali ci saayir itam te yàlla dénk leen benn tomb baatin boo xam ne bii wala ak baax kenn ku ci nekk am na cër boo tudde boo joxoon Sëriñ Touba. du caage ne sax ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal képp am na ci ñeneen ñu nga xam ne ñi nekkuñu Sénégal mel ne ke Mohammed ibnu Mohammed al Karim al Fadil al Daymani ak ku ñuy wax Abdallah Tamglawi ak ku ñuy wax Alxaaji Ibrahima al Baghdadi al Mauritani ñooñu ñépp ay maasi Sëriñ Mor Anta Sali lañu woon te dëkkuñu woon Sénégal te kenn ku ci nekk am na loo seereeloon Xaadimu Rasul. xamoon nga ne bi nga déggee ne Sëriñ Touba am na rek te yàlla dénk la benn tomb aw yiw benn tomb ci ak baax dal di xam ne koo kiy feeñkat li nga xam ne lii mooy àddina yàlla ci loxoom la ko teg. loolu nag li ko waral moo di Sëriñ Touba da daan ëmb ormal gum daan ormal mboolem ñi nga xam ne ñii dañoo jamononte woon ak moom ci sëriñi tarixa yi ci taal jaar benn mbiram ba ci mujjug mbiram yépp amul benn nit boo xam ne bii daa nga nekk fi Sëriñ Touba te doo gis mukk nit ñi di jokkaloo di ñëw ci moom délégation di jokkaloo di jóge ci moom ci kilifay xaadir yi ak mu di leen jox ay addiya ak i may di leen ko jox ak kilifay tariqa Chadaliya ak kilifay tariqa Tijaniya. kilifay tariqa Chadaliya ci waa kër Mohamed Fall wala Mutali ak waa kër Baba wal Hamdi ñooñu ay Mauritanien lañ
di ñu bokkoon ci tariqa Chadaliya loo ñooñu ku nekkoon ci kanam Serigne Touba yaa ngi daan gis kilifa yooyu daan yónnee seeni ndaw ñuy ñëw di leen yebal ci ñuy siyaare ci Serigne Touba kilifa yi tijaan yi itam daanañu jokkaloo ak moom ay ndaw di jóge Mauritanie ñii di jóge Sénégal di ñëw di siyaare ci Serigne Touba ñu di leen yebal seeni kilifa di leen yebal ñuy siyaare ci Serigne Touba bu ñu ñëwee mu di leen teral teraanga ji nga xam ne moo ca war di leen wormaalit bu baax kilifa yi tijaan yooyu mel ne idéal yi nga xam ne ñoo nekkoon Mauritanie ndax wul boddi moom mooy ki nga xam ne moo fekke woon Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xamee ne ñëw na Faas ñi nga xam ne ñi ñoo ko toppoon ak ay sëtam ak i taalibeem yépp yi nekkoon Mauritanie ku nekk daana xam ne ñi ngi jokkaloo ak Serigne Touba di ñëw ci moom di ko ziyaare si ñooñu ku am xam-xam gis nga seeni taalif yi ñu taalif ci Serigne Touba di ko tagg seen diiwaani way yu ñu koy way ku am benn xalaat ak gëstu gis nga ko ndax téere yi boo demee Mauritanie mu ngi fees dell ak tagg Serigne Touba ci kilifa yooyu noonu nga xam ne ni la ko tijaan yi nga xam ne ñoo nekkoon bitim réew sax ni ñu ko doon ziyaara naka noonu it tijaan yi newoon ci biir Sénégal it noonu la ñu ko doon ziyaare daanañ ñëw ci moom mu di leen teral ñu di ko ziyaare danaa ci indi kenn ku nga xam ne kii misaal la ci muy alxaaji Malick Sy mi nga xam ne mi moo yeesal tariqa tijaaniya fii ci Sénégal ndax alxaaji Malick Sy dafa am ak bokk gu dox digganteem ak xaadimu rasul ndax baayu alxaaji Malick jigéen ji ko jur mook Sëriñ Mor Anta Sali ñoo bokk baay maam Balla mook maam Balla ñoo bokk benn baay jigéen ji jur baayu alxaaji Malick ak maam Balla Aysa ñoo bokk benn baay muy maam Maaram bokk googu nekkoon seen diggante nag dañ ko daan jokkante bu baax mën naa leen ci tuddal sax addiye joo xam ne ji alaaji Malick moo ko faboon yëkkati ko muy ay téere ak addiye ju woom sàkk ay ndaw teg ko ci seen loxo ni leen dem leen ziyaare leen ma xaadimu rasul joxal ma ko addiye jooju addiye jooje yemul ci yónnee ko addiye ji képp ak téere ya ak addiye ja képp dafa dal di boole ñaari bayit yoo xam ne nii la ko waxe dafa wax ne hadiyatun moom alxaaji Malik ay wax hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin ya ayuha alxubaabu adaama rabbuna lana xabla alwisaal wa kaffana charra alladi aada wasaal yow xaadimu rasul maa ngi lay yónnee addiye ji nag lu tuuti la ci man li waral ma di la ko yónnee itam bëgg rek sa xol boobu lu toll ne tarafatal ay ni sax nekk ci ak bëgg ma ak nga bëgg ma ak mbëggeel ci man ak bëggeel man ci yow lu toll ne tarafatal ay ni rek bëgg nga ëmbal ma ko ci mbëggeel rek moo tax ma yónnee la addiye jooju maa ngi lay xamal ne yow yaay soppee bi maa ngi ñaan ci yàlla itam mu saxal buumu jokk guy dox suñu diggante maa ngi nu ayu képp koo xam ne kii noonu nanu wala mu dinu song xaadimu rasul dal di jël addiye ja ba noppi dal di koy tontu moom itam ñaari bayit yi may bëgg a jàng dal di koy wax ne ko jazaakumu xayr ba tey itam làmmiñam ne ma jële naa ci aw nit ñu wër ñoo xam ne ñi wax nañu ma ne ma toog nañu fi kanam alxaaji Malick Sy ay nit ñëw fi moom nit ñooñee nag benn mu di ay xarit yu xamul dara wala muy ay noon yu am xel ñëw ci alxaaji Malick ne ko waaw loo xam ci mbirum Cheikh Amadou Bamba dégg nañ ñu ne moom de day wooteeg wilaayaay dégg nañ ñu ne itam wirdam wa nee na maaxuusu min allahi bi wasitati rasulihi wirdam wa yàllaa ko jox jaarale ko ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam loola loo ca xam Cheikh Mouhamadul Bachir nee na
bi nit ñi waxee loolu alxaaji Malick nee na ki ko nettali nee na alxaaji Malick daal di ne koral won gannaaw nit ki ko wax loolu daal ne ko ndax man danga maa bëgg a fenloo ndax danga maa bëgg a fenloo ndax yow dangaa bëgg a xatal mayug yàlla mu yem ci kenn dangaa defe ne yàlla lim am kenn rek la ko may dangaa jàpp ne lim am Cheikh Tidiane rek la ko may wala lim may Cheikh Tidiane dafa amul leneen yow dangaa bëgg a xatal mayu yàlla yàlla lu ne mën nag moom Cheikh Mouhamadul Bachir itam dellu na ma wax ne ma alxaaji Malick nee na su ma xamul woon ne Cheikh Ahmadou Bamba su ma amul benn tegtal ci ne Cheikh Ahmadou Bamba moo gën ñépp itam am na benn tegtal boo xam ne bi doy na sëkkub tegtal man na maa indi ay pro yu bare wante benn pro bi rek doy na sëkk pro loolu mooy ban moo di alxaaji Mbakke Buso mi nga xam ne mii moo ma ëpp xam-xam fuuf gën maa jub fuuf gën maa maanu fuuf gëm gum gëm Sëriñ Tuubaa laa xame ne ku mel ne kii bu nangoo ron kamuy nangoo tëdd ci ronam rek kooku amul benn morom ci àddina ndax Mbakke Buso kenn ku mel ne morom moom amul ci àddina man defuma Mbakke Buso morom kon nag ginnaaw defuma Mbakke Buso morom kon ki nga xam ne kii attan naa sëgg ci ronam kooku amul kenn amul morom loolu itam Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ma ko ne alxaaji Malick moo ko wax ci làmmiñam mu dégg loola nag li ko waral moo di alxaaji Mbakke Buso dafa bokkoon ak alxaaji Malick daara di jàng ci sëriñ Ngiig moom ak Jaaxa Siise ak Maajoor Siise ñoo bokkoon di jàng ci sëriñ Ngiig ñoom ñeent foofu la ñu xamante foofu la ñu miinante alxaaji Malick xam ci moom loolu ba wane ne Mbakke Buso ni ma ëppe xam-xam ak ni ma gën a jube ak ni ma gën a maandoo képp ku mu nangoo nekk ci sa ron rek kooku amuloo morom ndax ma ku mel ne Mbakke rek xaw ma ko man sama sëriñ bi ma doon jàngal muy Cheikh Mouhamad Lamine Diop moo ma jëkk a jàngal wax na ma ci làmmiñam ne ma dégg naa ci sama nopp bii kudul ma ni dégg na ci noppam alaaji Malick wax ne kudul Sëriñ Tuubaa ci Sénégal gi rek ab tuubeen nga kudul Sëriñ Tuubaa ci Sénégal gi def nga jëf joo xam ne ji boo ko fàttalikoo da nga rus sa diggante ak sa borom ba mu def Cheikh Ahmadou Bamba baat boobu Sëriñ Mat Lamine Diop moo ma ko nettali ci làmmiñam ne ma dégg naa ko ci sama nopp alxaaji Malick wax ko kudul ma ni dégg na ko ci nopp Malick wax ko loolu mooy li doxoon diggante alxaaji Malick ak Sëriñ Tuubaa